maam Diallo Gueye taalibe sëñ Bamba sëñ Mountakha moom bu wootee kenn du lekk kenn du naan Mbàkke Balla yàlla na fi yàgg te wér téeméeri at ak ñaar fukk sans ordonnance defar na lislaam defar na yoon wi kenn xulawul kenn xeexut moom mi nga xam ne moo ñu jiite xulawul xeexut boo ko séenee bañ a ba ngay jëkk seen Mbàkke képp kuy ree wala ngay def lu baax wala ngay bëgg lu baax ci moom ngay roy waaw ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa direct bu dee def lu baax di ko wax di ko yéene nit ñi waaw nun taalibe yi nun war a def sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ay doomam taxut ay sëtam taxut ay jarbaatam taxut nun taalibe yi moo taxoon mu dem bëgg sëñ Tuubaa rek te dabe ndab maam Cheikh Rafal ku mu dab ku mu raw bernde ko tax mu raw la kon nag kuy roy ci maam Cheikh Rafal da ngaa waroon nangoo bernde ku la saaga jëlal ku la xas jëlal ku ñu daa soof jëlal loolu wax jëlal te xam ne ki ngay liggéeyal du la ko wax du nu fay wax bàyyi jëf man de du ma gëstu sama ginnaaw ku may xasak ku may saagaak ak lu ma waay mën a wax day mel ni suuk rek lem ci man sama yaay daana wax ni ku ma saaga moo ma gënal ku ma sant sëriñ sàmm ndax boo defalee nit lu baax ba xolam sedd dana la sant dana la gërëm waaye bis boo ca noppee mu saaga la ndey kon nag ku may saaga moo ma gënal ku may takk waaw loolee sama yaay doon def nag man ca laay doy murid moom bëgg murid moom gëm rek waaye nag murid dañoo bari quantité de murid dëgg dafa am murid doo am murid dëgg nag mooy du sëñ Tuubaa woote su amul dara sax na dem teew sëñ Tuubaa du seraan kenn man yoruma ñaari dërëm awuma dërëm takkuma dara du ma romb sax dooma faale dooma naw waaye du ma songu dinaa ko daan sëñ Tuubaa la bis bii day yàlla xam na ni waajuma ko ndax màggalu sëñ Abdou Lahad laa demoon fanaan fa yendu fa la ma yoon lépp ma yóbbu ko ca màggal ga waaye bi ma ñëwee ni damay bernde ci nganu sëñ Mountakha gi dañ dama yow xanaa da ngay xaru yow yaa ngi jóge dem kër màggalu sëñ Abdou Lahad ñëwaat tey nga damay bernde ci sëñ Mountakha xanaa yow milliardaire nga man leen doo milliardaire ki ma àndalay milliard min tipili milliardaire moo yilif borom milliardaire yi loo sogg moo lay jàppale ba nga dóor ko ci suuf barke sëñ Touba Mbacke billahi mbane yii préparé wu ma ko de waaye du ma ci bëgg def naa ko ba desal lu mat nag li may wax doomu aadama yi ni leen bu kenn liggéey sëñ Touba bu bàkku mooy la am sëñ Touba lay rang booy laak ay soldat booy laak borom milliardaire yi ñu lay jox ngay def man nag ku ma jox dinaa ko wax xanaa rek ñu gën a góorgóorlu laxasaay gën a góorgóorlu gën a laxasaayu dégg ndigal bàyyi tere rek lu sëñ abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.